kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides jiitul sëriñ Ismaïla Sarr xalifa sëriñ Mbay Sarr njabootug sëriñ Mbay Sarr boole kadduy nuyoo yu ànd ak cant ak ñaan ak gërëm jëm ci mboolem njabootug sëriñ Mbay Sarr taalibe yi aju ci kër gi góor ak jigéen mag ak ndaw ngir seeni pësteef ak seeni taxawaay ci mbooleem ndigal yi ni weesu mi ngi leen di fàttali te di leen soññi ci ndog yéen baaxoo at mu jot ci kumteel weeru koor di ca soññi boppam di ca soññi njabootug sëriñ Mbay Sarr taalibe yi ci réew mi ak bitim réew ñu farlu ca fonk ko te waajal ko te dal di koy indi bala ñoo àgg ci alxames ñaar fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu juróom-ñaari fan ci weeru mars 2024 kenn ku nekk nag mën naa jaarale ab liggéeyam ci jëwriñam koo xam ne dangaa sori ba mënoo ñëw mën ngaa jokkoo rakkam jëwriñam sëriñ Abdou Lahad Sarr 77 532 12 96 sëriñ baa ngi ñaan nu am ca jàppandal laq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barki sëriñ Mbay Sarr Seexi Mbay Sarr jàmbaar ja ub lamb jël kubéer addu yaag ndigal ak koor ga lay boole weeru koor Seexi Mbay Sarr gëm Bamba moo tax xolam ba sooy far cofeel ga ne géej mbambulaan moo ca lab di feey Seexi Mbay Sarr ngor diine ak taalibeem du ruur fonk jëf ndigal ak addu yaay ndam ci gépp góor Seexi Mbay Sarr njàmbaar gu rëy gàtta xon mu siiw sañ sa njam ba fokkangam ya jaar dox mu tiim ko naaw Seexi Mbay Sarr pëstif ba ak fit wa ndik ñëloor ab murit la bu ub lambi saa dix ya jël kubéer waa këram bu ñu wootee di xeeñ ngër ma bër ya jaar ab murit ndigal ak addi yaay tax mbiram ya leer